assalamualaikum ma len di nuyu ñep té dama ñew salon Aïda ñu firim sama bop bi ñu raxas ko ñu joggé ci raxas bi ñu sassé ko ba mu woo ñu def diw traitement bi nak dafa baax torop dé pousser karaw bi bu ñu joggé ci fofu ñu tresse ma tresse américain yaay bi gis nga té dafa ga am plus bu len lepp do yek sax mu len lepp té dafa ga am plus. Merci beaucoup.